da ngeen di bës fu ñu bind abonné bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyi ko. Khalifatul Khadim aina la khbil wara jai Khalifatul Khadim dunallah wa habibi habibullah wa Allah lambu jatasna murmadan jinani suryani baku bisamani kumanda yesul dinudun ruwaji tarkhiyam balami tabakh jumaji diglun ma wax la yow atum judum basay napo mama ak sa sin tarikh ba Dingkena bayam gina li ci xaari bëgg ñëw Tuuba malar bis bam gane àdduna bis la booba li Rasuulullaay sarba Tuuba Maam Cerno yónni xol ma doy ca yoor moo koy yëgal Seex Bamba kooku mooy góor Bamba ni Cerno ko wax ba ñoom jaam maa ngi ci xalwa maay defar feek saaw Sëriñ Mamadu Jaara ko tudd xalwa tuddi ko boppam Bamba ñëw seexal ñu Musaa ca moomaat la Bamba sañ ci Tuuba ca weeru digg wa dinaa ko kookaa lokom lil musawa yaram bi roy bi ni yaram xajabal taaram bi
semal na ñay bëte bëte ki waa Kokki sirifi waa Makka ki waa Madina amuñu woon ku mel ni moom ci diine Ahmadu Amir na ca weeru Badri tanga tafeer ay naalu Badri burum sidi jure na Kokki ak ndaa amoon dañuy jaloo rek dora xam daam asilum jaaf la du ko soos ak géej akub daroo bek den koy leerul surtout mataar lumbe masal joom Kokki ak siti gaynde yoo fanaan di Kokki Cheikh Moussa Cheikh Moustapha moom njàmbatam tukki na bu yàgg moom xiifuloon ba tey mu door a regg sere samooy la Bamba wax ci yaayam mooy zawjatan sadiqatan fa baayam Soxna Aminata lool mu njëkk mooy caray layak taalaale fu diggi Tuuba mësta sulgaale mu njëkk fa bu am ko def ko addiya yëgul ko Bamba nday jamoy waliya jëbal ko Bamba nday jamoy waliya ki weddi la jël ki jël si xamba jamaani Abdoulaye jël sama saga faysaane weddi la jël si xamba jamaani biram señi fu ko biral ci ñeeñeet nekkoon dana leen ci wax lu leen waar wax ci tingoom seeru la ngeen xalifa du kuy sayaan du ko naw leen defa loola taxoon ba Bamba ne Mari Géey ewul ci man ma beg sa mu ne ko Mustafa na def xalifa mooy sama jot su amee ma def ak Cheikh Bamba na ko sa yekoono kun fa yekoono moonu may sukoono su Musawa doon pëlitam di ardoot ngir yaari wallam yëpp am nay fardu su Musawa doon lu bi digg maalaw du doon ci du fari jëggaaw law su Musawa weexoon ñu la ko gouverneur su doon lu bëri ya dégg entrepreneur su Musawa doon jaan ñu la ko sama su doon weer di weeru Sabaana su Musawa doon rabbu àllu diw ñay mbaaga kat baa ñëpp la ñëpp naa ci su Musawa doon jàkka faf di Makka mbaa mu ngal Madinatu gën ci rakka su Musawa doon xeetu musalina manaa ko yaa di xeral la walina su Musawa doon fari mbaa walina manaa ko yaa di Ahmadu Mbakki su Musawa doon géej la ko yaa di baxul muy caali bilaay Cheikh samay na mu defar teg baayam cawam sa si ndaxam ne moo doon waayam su talaata la ko yónnee leetar bu ju Tabaski di ko laaj ay meetar
ne ko nga jox mala ca xadiri soo ko xamul jàngal fusaari sere bu ñuy wax Musa fakkan ka mooy sunu seere ñu ko sikki sàkkak suñ jotaay woon ca waxtu takkusaan moo doon sunu tàggoo danan daje dinaan maxlat ma yeju bax ca faato mu tudd Aminata ma yaatu isi sin la faatu awal fa tuubaat ca baramu ko mu tabi tuubaam ca Mamar la Bamba dem Gànnaar siyaari Seex Sidiya naar yeewaan ñu teg ca ay at bay ba seen ci baari dajale fay si xaari wal kibaari jëbal ko maam Cerno mu yor ko yar ko jàngal ko alxuraan ba xëy defar ko Seex Bamba am juróomi weer februari tubaab yi woo ko naa ko Ndar ngay jaari bu dénk am di Musawa maam Cerno nekkoon na mat xalifa raw ku wóor noonu keroog di ngeen Musawa fa diwaan yan ko yamba dërëmi Suudaan keroog la dénk Musawa bi xanu ne ko ramul ma leen ta fokk Cerno maam Cerno faate ko dalal baajina ay waay ba ñëw ngeen far ko defi yaajina fukki atam Alxuraan dari marnaani fasaka baana fa dari marnaani la bindee kaamil yónnee ko Seex Bamba ci géej mooy kaamil ku weddi loola laaj ko Abdoulaye Ndour mu yóbbuwoon kaamil ba Mustafa ko kaamil ba moo fi waraloon kamal nga ba ñambe naa ko Mustafa kamal nga ba mu ñibbisee fa Daaru Marnaan fukki at ak juróom lam di baawaan keroog la tàmbalee murit bay baat ci ka sasin boom sasin taarix ba bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal seen Fatou mi di xoole Bamba nga leen taqiya fi Jolof jaay fa Daaru Raxmaan ñi lee tolum jaay lu way ngi ci duniyaa tey lu dul Bamba baatinu sëriñ boo fi doyloo tey dëggul tànki du sawaat palaasu sëriñ Tuuba su koy tooge fukki atalit neen na ngeen toppi mu sawaat ku naa ma bëggoon Cheikh Bamba xanaa kaani doom baa tax muslam di Musawa ku mus doli muy suukar ku ko ngañ di ñaan fi ka kay buusu kay nuusu ku musu Musawa Cheikh Musawa la koy fay am njule taxal yët ko Musawa nu golo moot boobe ba tey waaye nan bu sab jant fenke waay sigil daa bu Musawa Kajoor ak Bawal Jinjaalu ma Fuuta ak Jolof simil nañ la seen sapp yaa say ko Musawa mag ak ndaw ak
wolof naar ak wolof ñëpp mooy ci yow asal yaa di sunu yaakaar fii ak foofu mu sawaat te sunu boole jébbal na ne sunu mbir yi noo njëmb nii defar noo defar ba nu soppi Seex Bamba mu sawaat fa Tuuba sunnatu baqaamatan li maqdata Tuuba baxal saar mu sawaat jumaa ji Sëriñ Bamba digal réew mi door a dem nangoom gaa waral waa réew mi nangul mu sawaat atuma sa sil cëy ki jumaa jee ko tee nelaw na bu ragalew naa la ba nu julli mu sawaat atuma sa sil cëy ki jumaa jee ko tee nelaw na bu ragalew naa la ba nu julli mu sawaat. da ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi